Dip Doundou Guiss bul wax sa bopp bul wax ku nekk Reptile Music. ok Donne-moi les top 10 des bons rappeurs, des rappeurs sénégalais. Pas les meilleurs, mais des bons rappeurs que tu juges que c'est de très bons rappeurs au Sénégal. 10. waaw yoo xam ne du man du Reptile. Waaw. Is c'est pas que Is daf ma tudd ah keroog du loolu moo tax de. Is tudd na la. waaw mais c'est pas à cause de loolu parce que Is maanaam moom. da ngeen di ndawtalante ay ndawtalkat ngeen. non du question de ndawtal. ndawtal la. Is bokkul si sama album donc amul lu ma koy ndawtal xam nga man ak moom yàgg nañ fanaan studio yàgg nañ freestyle yàgg nañ def lu nekk donc xam naa talent am quoi. mais il est bon il est exceptionnel. Sénégalais yow sax xam nga ni il est très bon après. à part Is kii nu koy waxatee amul kenn si ñoom ki mun leen si man li ne si ñoom newul si man li ne si ñoom newul. Omzo. OM Zigzag O. ah da ngay bañ a wax Omzo gars yi foog na Omzo daal ngay wax. non Omzo mais Omzo bi may wax yow xam nga ban Omzo laay wax. mu jaay diinal Rahman. waaw après kii Ñagas. sama rappeur la bàyyil génnal sama rappeur. ah man damaa xam sa rappeur yi après su ma jugee si Ñagas Keyti. Ñagas Keyti mais nouvelle génération bi. bon pas Sidi yow tamit yow est-ce que du ma la jox nga joxe sa 10 rek. non pas 10 pareeguma sax man pareeguma sax. c'est que yaa ngi 4 quoi. mais 3 waaw mais mën naa xaaral ma ñëw rek. waaw d'accord ñaat laa joxe gum Is. non 4 nga joxe gum Is Omzo Ñagas Omzo mu jaay diinal Rahman Omzo Zigzag O ah. waaw ak Keyti. waaw ak Ñagas ak Nongo di. Nongo di. ak Gofu Yatfu. Gofu. waaw affaire defe yaa ngay def nii waay. non lu dama def affaire defe yaa. non mais waxal ñu bees ñi ñoom loolu la ñuy xaar ñun. waa léegi yow la nga ma laaj yow loo ma laaj. la nga ma laaj léegi. nga joxe sa top 10. sama top 10 jeexagul. jeexagul 1 2 3 4 5. 6 rappeurs nga joxe. waaw Carabas. Dip juboon ak Carabas ak Gaston. li ma dese bëreetul de. Gaston 1 2 3 4 5 6 7 8 dese na la 2. dese na la 2 bu laaj keneen mu lay wax. non wala ñu ba keneen su ma xalaatee bu baax daal. Omzo keroog bi ñu ko invité dañ ko laaj top 5 meilleurs rappeurs mu boole la si. kooka la. Omzo daal. waaw yow yaa ngi may ne affaire du ndawtal après nga ne ma kii dafa ma ne xam ñu boole ma si. waaw mais yow yaa ndawtal Is tey looy bañ a ndawtalee Omzo. ndawtaluma Is man Is xam naa Is bu baax. waaw d'accord. après fan laa yemoon noonu. Gaston waaw après kii est-ce que mën naa wax Rapadio wala ma wax kenn si Rapadio. non wax nga Keyti ba pare. wax naa Keyti ba pare. waaw. boy waxal leneen li may bañ voilà Keyti ba pare. après yow waa Fay Mamadi. c'est que li may wax ni xamal la ay nit yoo xam ne dañu ma marqué. waxuma par exemple par rapport ak rap bi wala fu mu toll wala genre demee noonu de mais ay nit yu ma marqué la si hip hop. après kii Maxi Crazy. ginnaaw àdduna demee na nii nañu leen jóg fay. benn moom benn moom a dese baa bi joxe Iba rek. Iba. waaw. Iba bu Rapadio. waaw. Dip daal waxoon dara. yow li ngay wax ay sa copain yi ay Akhlou Brick ay Elzo Jamdong ay parce que yéen defu ngeen son yu bëri ne da ngeen am problème. Au Sénégal gars yi fu ne la ñuy gis problème ah. fu ne la gars yi di gis problème. mais yow rapport mais y a pas de rapport par rapport ak li nga ma laaj amul rapport. mais yow ñooñu da nga am ak ñoom problème. non am ak ñoom problème. waa Gang Fay Mamadi. non am ak ñoom problème. yéen a ngi déggante. waaw déggante nañ yàggul noonu si période kii bi période concert yi noonu. kan nga dégganteel Akhlou Brick wala Elzo. aara laa déggante. Elzo gën nañ déggante nag. loolu c'est sûr. wóor ndax gëj nañ déggante.
non ma ne ndax wóor na quoi gëj a déggante bi nii est-ce que du créer distance wala frustration. non c'est pas que dafa war a créer distance wala frustration parce que récemment rek gars yi ñu ngi doon wax si affaire yooyu noonu mais loolu amu si après ay yeneen débat la encore yeneen débat la. d'accord. yow yaa ngi civil saa waa TVA ñu ngi fi di ko compter yow ñun man compter tuma parce que am na boo yoo xam ne loolu rek la ñuy bind ñu ngi 6 000 ñu ngi 9 000 ay ñu ngi 20 000. Tu as des fans très cons je te jure sa fan yi ñoo gën a con Sénégal. non bàyyi sama gars yi. non. yow ay fan ay boy con rek ñoo lay follow. non sama gars yi ndaanaan lañ. dama leen defal son sax war naa leen defal son sax maa leen defal son. sa gars yi nga defal leen son pour fan su Dip Doundou Guiss yi nu ñu tudd. fan su Dip Doundou Guiss am na gars yi naan ay morin affaire yooyu. waaye yow Dip waxoo ba tey lan mooy Moré. Moré suñu village sama village la. fan la. Guinée. Guinée Bissau. waaw. moo tudd Moré. waaw. loolu bu ma ko googlee dina génn. ah xaw ma rek. xaaral ma google ko est-ce que créé woo noonu rek pour wax noonu. ah boo laajtee am na njaago yoo xam ne boo leen xam boo xamee ay njaago nga laaj leen peut-être dinañ ko xam. damay laajte Moré village Guinée. da ngay ne. non bàyyi ma google rek. biir kii la nekk.